Aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Le général de Bamba, Amirul Sultan, Bamba Fep, Bamba partout, Bamba Tukatañ Tici, Bamba Barra, Bamba Yorobe, Bamba Mo, Bamba Teskure, Dirige, Bamba Initie, Bamba, thank you. Suñu taxawé ne Amirul Sultan moom moo décrété ne mooy pànkum ku tedd ki loolu lu ñuy dund la lu ñuy yëg la lu ñuy xam la ndax musu cee jóg pànk mi nag la ko tax a jóg mooy moytu ak saytu moytulu lim ñuy moytulu mooy li nga xam ne mooy lor lim ñuy saytuloo mooy li ñuy jariñ Cheikh Ahmad Ibn Ousmane mbooleem ndaw mu mën a doon ku jaar ci loxoom ak ku ci jaarut njariñ yay jóge ci moom rogalaat na ba ci yow ndax man mii taxaw jël kàddu gi ci ndigalam misaal mu gàtt laa ci man Seydou Bamba ndax kat nit ki su la suñ borom dimbalee nga jaar ci yenn loxo yi àgg fenn fi ñu lay tudd di tudd Serigne Touba te bu dul woon ak kooka loola mën naa bañ a am war ngaa taxaw na jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni loola la tax ma koy wax mooy matuk Cheikh Ahmad Ibn Ousmane mii général de Bamba dafa am lu ma ci suñ borom misaal dama koo dund ndax dafa am ay jamono ak matadi dab ma jëf yëfi matadi ni ñëpp di ko jëfe moom mu mot ma ak matam ci biir matadi googu ndax ba loolu xewee nam attitude ba mu am l'attitude princière l'attitude royale grandeur noblesse boobu ma woon moo tax ma jàngaat ci moom ne ku mat a topp la ku mat a roy la te muy lu jafe ndax xol ba moo jag ndax saa yu ma dégloo Antoine Laselve témoignage bi mu defoon ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul man moom mii laa ci yëg daf ne sa Cheikh Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à saisir la source et expliquer la capacité de forcer la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'ils détiennent une lumière prophétique et un secret divin, semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Mais celui-là se distingue toutefois par une pureté de cœur, par une bonté, une grandeur d'âme, un amour du bien, aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi. Qualités pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grands que fussent leur vertu, leur piété et leur prestige. Mais les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Mais je sais que les prophètes et les saints qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce cheikh. Ce cheikh-là est indispensable, il est incontournable, il est nécessaire à notre vécu. Kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér kon li ministre Dame Diop wax ne li muy def ci ndaw ñi état ra waroon te wuutu na ko ci moom it état na wax xam li mu war ci moom mu def ko ndax kat wax na fii ci président de la république loo xam ne dégguma génn kilifa diine ku ko wax kon nag ministre Dame Diop boo demee na nga ne président am na fi soutien boo xam ne mosu koo am te dootu ko am te bu kenn dox digganteem ak sincérité ak engagement bi mu am ndax bëri na lu mu yéene woon ci réew mi ña ko gàllankoor ñu muy àndal la ñu xam la ñu ràññee waaye moom mission kenn mënu koo gàllankoor ndax Serigne Touba ko teg ci yoon te du ko wàcc kon nag am réew nag li tax mu jafe mooy nit ñi duñu am lu leen jomb waaye dañuy am luñ xamut Cheikh Ahmad Ibn Ousmane dañ koo am te xamuñu ko kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi nañ solidaire ak moom ak ci lu mu doon ci lu nëbb ak lu feeñ jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul